asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi suivre seen chaîne Latif TV muy chaîne woo xam ne mi ngi dox ci wàllu jikko ci wàllu valeur ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare di leen sant di leen gërëm ci taxawaay beeg itte bi ngeen di def di suivre waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci chaîne bi yëpp muy live yi am mais aussi yeneen émission yi nga xam ne mi ngi am ci chaîne bi partage yeeg abonnement yeeg yëpp ñi ngi koy gis di leen ci remercier bu baax waaye itam di ci sant ñi nga xam ne ñi ngi suivre de près cette belle émission bi nga xam ne mooy les mardis de Madi ñu ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm tey nag ñu am benn spécial boo xam ne dañ ko bëgg a def ak professeur Mady Waky Touré ginnaaw bi ñu santee soxna Awa Dieye ak soxna Awa Diouf ci seen teewaay ak seen participation ñu doon waxtaanee fan yëpp passé haine scolaire am yeneen yu mu jur yoo xam ni ci ñu koy topp ak ci askan wi bëggoon nañ tam ku leen ci dimbali ci ay orientation mais surtout waxtaanee ko muy liñ tuddee tuuma mooy tuumaal te yi ñuy tuumaal gor yi foog naa tubaab moo lay wax diffamation de en professeur noonu la. mën waaw oui diffamer nit la quelque part médisance mooy accusation waaw. d'accord accusation moo gën a méngoog moom nag mais yooyu yëpp nag mën nga ko ciy dugal. d'accord kon nag mi ngi noonu pour ñi koy suivre gën a xam waxtaan bi incha allah ci lan lañ koy accès kon bu ko defee ma jox professeur kàddu gi mu niwoonteeg mbokk yi te ñu daal dugg ci waxtaan bi incha allah. asalaamualeykum mbokki àdduna mbokki Sénégal ñi ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di leen ñaanal yàlla yal na leen émission bi fekk ci jàmm ci sutura ak ci teraanga defal leen lu kowe seen njort incha allah kon bokk président directeur général jërëjëf ci invitation bi foog naa ne thème bi nga jël tey jii proposé ma ko ma nangu ko foog naa ne thème gënu koo actuel gënu koo ànd ak jamono bii ñuy dunde nii ndax boo xoolee tey Sénégal ni mu bindoo nga xam ne thème mënul ëpp solo ëpp fayda ëpp njariñ thème bii nga xam ne moom la ñu dugg nii jërëjëf ñi ngi gërëm nuyuwaale suñu technicien bi comment il s'appelle Babacar vraiment moom tamit taxawaay bi rafet na lool yeneen techniciens yi tamit Bachir Ibrahima Diop Bachir Mbodj Ibrahima Diop ñoom tam ñi ngi leen di nuyu àdduna yëpp fàttewuñu kenn incha allah. waaw kon professeur dañuy dugg rapidement ci thème bi muy tuuma nga xam ne nee nga mën nañ def accusation mën nañ def diffamation mën nañ def médisance yooyu yëpp tey ñu ngi koy dund. léegi tey li may njëkk laaj mooy yow sujet bi tey bu ma la ko joxee noo koy aborder pour ñu mën a orienter waxtaan bi incha allahu taala. waaw sujet bi sujet bu am solo la sujet bu am solo la li gënoon nag surtout que ki may taseel borom xel la macha allah laf cat borom xel la comme moom mooy poser question. man bëgguma ko orienter dama koy bàyyi rek moom mu dem ak sagoom lu ñëw ci xelam rek ak nu mu ko préparer rek moom mu dugalee ko noonu. jazakallahu xeyran xam nga professeur doon nañu waxtaan ci mardi yi passé ci la haine et la colère muy mer gi. waaye itam bañ duggee waxtaan bi yóbbuñu ci ñu waxtaan ci iñaan ak soxor. léegi may laaj est-ce que iñaan boobu demul ba jur tuuma gi. question bi am na solo mais soo xoolee nit ku muy tuumaal rek bëggu ko. ndax ku muy tuumaal rek bëggu ko. nit bu jóg yëkkatee tuuma di ko teg ci kaw nit kooku benn nit na wóor nit ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal ni ki koy tuumaal bëggu ko ndax koo bëgg doo teg lu ñaaw ci deram
koo bëgg doo yàq deram ndax jamono bi dañ nekk ci jamono bu tiis lépp loo xam ne dugg na ci internet ba ilaa yawmi diin dootul dañati nga jël wax ju ñaaw wax joo xam ne ku ko dégg ne eskay ndax nit ñi moom rek la ñu sawar balaa ñuy boo bëggee am vue rek dugalal wax ju ñaaw joo xam ne ku dégg ne eskay dina jéem a xam ndax nit yàllaa ko binde ci dëñ kumpa dina jéem a xool waa mais kii lan la bëgg a wax kii lu tax mu wax lii lu tax mu tuumaal diw lii pour gën a xam ndax de tout temps nit ku yàlla siiwal nit ku yàlla baaxee nit ku yàlla dimbale ci wàllu wërsëg su ko yëgee boo ko yëgul il dérange quelque part surtout les siens seetal wëndëng bi nekk ci koñ bi kooku kenn du ko tuumaal wëndëm bi nekk ci koñ bi kenn du ko tuumaal mais ki ñuy tuumaal rek mooy ki nga xam nañ ne kii kat suñ ko bàyyee mu dem façon yooyu rek généralement ñoom ñooy ëpp tuuma mais dof bi nekk ci koñ bi fecckat bi nekk ci koñ bi yooyu nit ñi intéressé wuñ leen. léegi professeur loolu nga wax. waaw nga ne dafa am wax joo wax ci biir waxtaan wi nga ci ubbi bi nga ne ki la tuumaal. waaw ki ñu tuumaal na xam ne ki ko tuumaal bëggu ko. évident mais lan moo war a indi tey mbañeel boobu ci diggante ay doomi aadama nga xam te ñun ñoo bokk tey société. ñun ñoo bokk fi ñuy évoluer. kon normalement ñoo war a bokk li ñuy yéenante. de surcroît. li ci gën a yéeme. mooy ñi koy def. dañuy woote ne gëm nañu yàlla. est-ce que loolu war na ci ki nga xam ne moom day woote ne ku gëm yàlla la. est-ce que war na ci moom d'abord. ak pourquoi mu war a am ci société boo xam te ñun ñoo ko partagé. bokk ko séq ko te ñuy taxé Sénégal réewum teraanga. waaw xam nga réew walla askan évolution la rek ndax boo delloowaat ci gannaaw mbir yi tarewul woon comme tey ni mu tare. tar ci ban façon. tar ci jikko yu yàqu yi waxante wax ju bon ji yooyu nag réseaux sociaux yi daf ko amplifier daf ko gën a yokk ce qui fait que boo xoolee société sénégalaise ku fi dundoon dans les années 70 ba 80 nit ñi ni ñu meloon duggante bi ni mu meloon tey ji loolu yépp yàqu na lu ci bari yàqu na tey vraiment nu mu tëddi waxal sa moroom wax joo xam ne ku ko dégg ne eskay maara deytaal yi loolu tey ji dafa bari ci pénc bi lu ko waral gis nga société de consommation comme société yi ñu nekk nii nga xam ne day exploser loo bëgg-bëggu nit ñi société yi ñu nekk nii nga xam ne day exploser loo bëgg-bëggu nit ñi ku nekk bëgg na yére bu rafet ku nekk bëgg na sol lu rafet bëgg na oto bu rafet bëgg na kër gu rafet mais te loolu nag ñu tuuti ñoo koy am mais ñi nga xam ne amuñu ko te bëgg-bëgg boobu nekk seen xol bu amul ndimbalu yàlla tuuti mu dugal leen ci yenn. waaw mais tamit professeur. nit ki am na droit. bëgg lu baax am na droit bëgg sañse am na droit bëgg 4x4 am na droit bëgg kër. waaw tout à fait c'est normal c'est tout à fait normal loolu sax mooy société normale nit ku normal loolu sax mooy yoonu nit ku normal mais société bi nañ ko tëggee nous vivons dans des sociétés un peu injustes ndax politique yi nga xam ne moom la ñu teg ñi muy may pour ñu nekk boroom alal ñu tuuti lañu la grande masse vit dans la pauvreté dans la misère loolu nag bu demee noonu ku yàlla baaxewul ngay tàggat sa xel di tàggat sa bopp bu la yàlla dimbalewul mën na la dugal ci lu bare. kon daal da ngay appelé nit ñi ci lu mënti xew nit ñi dese ngor. tout à fait lu mënti xew na nit ñi dese ngor. léegi nit ki ngor. waaw ngor boobu. waaw
nga xam ne moo ko mën dimbali ba du tàbbi ci lii ñuy waxtaanee. waaw ngor boobu nit ki bu ko bëggee nu mu koy amee ak lan mooy ngor. très bien dama lire benn livre boobu maa ngi koy recommander ku nekk livre boobu maa ngi koy recommander ku nekk man comme je suis un rat de bibliothèque maa ngi recommander livre boobu ku nekk mi ngi ni problèmes moraux et psychologiques problèmes moraux et psychologiques problèmes moraux et psychologiques livre bi benn iranien moo ko bind persan livre bi tellement am na solo que traduire nañ ko arabe allemand anglais français russe ourdou thaï espagnol chinois bengali malaisien bulgare turc azéri et swahili waa ji dafa wax ñu koy tuddee Saïd Mojtaba Moussawari Lari dafa wax bu am solo mu ne médire ses semblables traduit souvent un état de tension nerveuse. L'imam Ali ibn Abi Talib disait la médisance est l'effort de l'incapable. Saïd comment dirais-je encore Saïd Mojtaba Moussawari lu mu wax mu ne médire ses semblables wax ju ñaaw nga jël ko dóor ko ci sa moroom yàq deram yàq turam mu ne day traduire quelque part une tension nerveuse mooy xel moo xam ne day jax-jaxi fu mu toll rek di jax-jaxi ci xeetu naqar mooy liñ naan koo xam ne nekkul daal. waaw tension nerveuse mën nga dugal sax nekkul mën na dem ba dootul nekk ndax bu xel mi jaxee yenn jax-jax yi da nga dem ba dootuloo nekk mën nga wax loo xam ne wala nga def loo xam ne maara day taal yi. est-ce que loolu professeur bu ñu ko toppee. Ali teg ci. Ali mi yonent bi waxoon. ne karamallahu wajha. waaw kay. Ali mi yonent bi waxoon ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maay néegu xam-xam Ali mooy buntu xam-xam Ali teg ci ne la médisance est l'effort de l'incapable. Autrement dit Ali lan la bëgg a wax mu ne ki nga xam ne day yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci ay nawleem di yàq seen der mu ne day wone ne kii ku woyof la nit ku ñàkk solo nit ku doyadi la waaw koo xam ne dundam daal amul solo moom mooy def xeetu ñaaw yooyu di ko teg ci moroomu nitam yonent bi teg ci Ali yonent bi ndax man li may wax ni du sama xam-xam de ci livre bii laa ko jëlee problème moraux et psychologique lu wér ngay wax waaw li may wax du suma xam-xam de ndax man wàllu arab soriwuma foofu wàllu alxuraan soriwuma foofu mais gëstukat laa nag waaw li nga wax moom Ali moo ko wax waaw gëstukat la boo ñëwee sama kër da nga fa fekk benn néeg boo xam ne livre kese lay fees wallaay bariwuma xaalis de waaye bari naa ay téere nag macha allah macha allah macha allah li may wax du suma xam-xam ci téere laa ko jëlee Saïd Mojtaba Moussawari Lari dafa ne maanaam pour dëggal li ngay wax waaw fekkee li nga wax ci Ali mii du noonu. waaw ñun ñu wax la liñ ci xam mais li nga wax ci Ali loolu la wax. jërëjëf boobu c'est la pure vérité. jërëjëf mu yokk ci mu ne mu sute Seydina Mohamed. Seydina Mohamed mu ne le plus heureux des hommes est celui qui fréquente les nobles d'esprit. Tout homme juste et sincère, fidèle à sa parole et doté d'un caractère parfait mérite qu'on fraternise avec lui. yonent bi mu ne ci livre bi laa ko jëlee de du sama xam-xamu bopp de le plus heureux des hommes est celui qui fréquente les nobles mu ne nit ki nga xam ne moom la xelam gën a dal dundam gën a teey mooy ki nga xam ne mi ngi jëflanteeg di ànd ak nit ñi nga xam ne seen xel dafa sell seen xel dafa màcc ci lu baax seen xel foo ko fekk mi ngi yëngatu ci mbaax
yonent bi tegaat ci tout homme juste et sincère, fidèle à sa parole et doté d'un caractère parfait mérite qu'on fraternise avec lui. yonent bi ne képp koo xam ne nit ku jub la, ku maandu la, ku téye làmmiñam la, koo xam ne lépp lu mu wax gëm na ko te mu am caractère bu rafet, mu ne kooku booy àndal ak kooku, booy wut koy maslaal ak kooku, ndax kooku boo ànd ak moom da ngay yokk. yemul ci loolu, un écrivain anglais ñu koy wax Samuel Smiles, écrivain anglais, moom tam mu tegaat ci allahu akbar, si vous vivez avec des personnes à l'âme grande, et au caractère éminent, une force mystérieuse vous entraînera vers la grandeur. L'amitié des personnes qui nous sont supérieures en intelligence, en vertu, en expérience, a un grand prix, car leur compagnie insuffle un esprit neuf en l'homme, nous enseigne le savoir-vivre et réforme nos croyances et convictions envers les autres. Anglais bi, écrivain anglais bi dafay feelu Seydina Mohamed mu ne bu ngeen di ànd ak nit ñi nga xam ne seen jikko dafa rafet, seen xel dafay màcc ci lu baax, seen dund dafa sell, mu ne am na benn force boo xam ne bu am doole, boo xam ne da lay yóbbu ci màggaay, ci koyewaay, ci xel mu rafet, ci gis-gis bu rafet. mu ne l'amitié des personnes, mu ne ànd ak nit ñi nga xam ne ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la xel, ëpp la gis-gis, mu ne ñooñu boo yàggee ànd ak ñoom dina dugal ci yow savoir vivre, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay doxale, xam ni ngay doxale. olof lépp ko neneen, ku yàgg ànd ak ñu baax bu yàggee nga baax, ku yàgg ànd ak ku safaanoo yàlla xam. nga xam ne comme li may wax rek, montre yu baax yépp ñoo bokk heure. donc lii yépp vraiment ci wàllu day wone rek ne soo bëggee baax del ànd ak nit ñu baax ñi, dina la yokk ci xel, dana la yokk ci gis-gis, dana la yokk ci gëm-gëm boo xam ne mën na la yóbbu foo xam ne yow sax mën loo ko yaakaar.